talaata ñaar fukk ak benn fan yi gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent talaata fukk ak juróom-ñetti fan yi octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar di juróomi fan yi lolli saabal dikk ak yéen ci tënkum xibaar yi. tënkum xibaar yi ci saabal tomb.com. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk ñu teewlu ci ñetti woo tomb saabal tomb net noo ngi leen nuyu te di leen dalal bu baax a baax ci ëttu yéen kaay bi léppam di wolof. nu dikk ak yéen ci tënkub xibaar yi ginnaaw teer bi BRT bi jot na wàllam ci sàccum buumi dawaan yi tax ñuy mën a daw jàppaguñu nag kenn ci ñi jëf-jëf yu ñaaw yooyu waaye nag dëkkandoo BRT bi ñu ngi ñaawlu ñàkk kaaraange gi ci wàllu maanaam ci li wër barab bi Serigne Saliou Ndiaye. dëkkandoo BRT bi ñu ngi ñaawlu ñàkk kaaraange gi ci li wër barab bi Fatou Dia di seen ndaw su fekkee mbir mi ngi leeral ne ci waxtu yi muy génne ay godaaram la ko dëkkandoom bu jigéen wax ne am na ay nit ñuy dagg buumi dawaani BRT bi si noonee lañu woowee alkaati yi samba boy yi daal di fàq bàyyi fa sikaare bi ñu defoon buumi dawaan ya laata takk der yi di ñëw bi may saytu suñuy godaar ci la kenn ci ñoom dellu si këpp sikaare bi mu sànni woon ci sama suufu poxalal daal di daw fii daal kaaraange amatu fi ñu bëri ci ñoom ñaawlu nañu jëf jooju ak juni mel niki Marti Sagna mi biral naan nit ñi sàcc jumtukaay askan wi moo xam buumi dawaan yi la wala kibéeru baxi regol yi sikk na leen ndax dafa jotul saa France yi nguur gi dégg TER bi ak BRT bi ñu jël seeni matuwaay ngir kaaraangeek yoon wi ñuy jaar am mim réew moom kenn suñu fee tege daan ay tubaab muy kàddu yi Marti Sagna mu nekkoon seen naataango Baye Saliou Ndiaye ngir saabal. Serigne Saliou Ndiaye jërëjëf Diouf Sarr yëkki na ay kàddu di wax ne dañoo dugal ñu yàq sama campagne ci càmm gi maanaam ci gouvernement bi Fatou Gueye Fall. Abdoulaye Diouf Sarr bégul ci yool bi mu am ci biir mbooloo mi ànd ak nguur gi gaaruwaale na ne dañu ko naxee mbaay ca sampug mouvement politique bu koy dooleel jëwriñ ñi wér gi yaram ba woon di itam farab Yoff nee na dañoo tabb ci gouvernement Amadou Ba bi ñu daan jéem a yàq campagne am ci jongante ko xaan ya maanaam dañoo neexal ña ko doon yàqal yemu ca yokku na ca ne ndombak jëwriñ gu wér gi yaram gi ñu tekki woon tegee su ko woon ci yoon ci waxam am riir mën naa yóbbu ci yenn ndogal léeg-léeg manees naa teg aji ndogal ji ci tolluwaay yooyu ñooy doon cëslaay na muy nandee biir yi loolu lépp teewul farab Yoff ba woon di feddali àndam ak njiitu càmm gi des war a xam ne fi ñu réew mi toll weesu na loolu jàpp nañu ne ki defar Sénégal fi ñu toll nii ngi wuyoo ci turu Macky Sall li lépp wàññiwul lenn ci sama amu ci politique cëslaay ba ëpp li doole Fatou Gueye Fall ngi saabal. Fatou Gueye Fall waaw Kumba Diouf Sarr kon xam naa looloo tax mu lajj fépp waaye nag yaakaaruma ko xam naa ne daal li gën a tax mooy ñàkk liggéey bu baax a baax Sénégal nag am na ay ndam yu yaatoo yaatu ci ay doomam lii mi ngi amee ci ay jongante yu mag yu wër àdduna sépp Khadija Ndiaye sama jarbaat. xibaar yu neex ci Sénégal ngi wéy ci àdduna si ci atum 2022 yu ci mel ni Coupe Afrique toogu bu njëkk bu jàngu nepp Cheikh Anta Diop ci Afrique ci làkku français toogu bu njëkk bu jongante tënk boo xam ne day aju ci wëppam gëstu jeexal ci jàngu ne te ñu war koo bind ci ñetti simili te Mané Seck jël raw gàddu gi ba tey ci yoonu ndam loolu la réew mi génn ci fànn boo xam ne xaarewuñu ko fa woon te mu jëm ci wàllum njàng muy xarala yi teewal Sénégal ca First Global Challenge ja amoon ca fukk ak ñett jàpp fukk ak juróom-benni fan octobre bi nu génn Sénégalais 6 American Bilingual School di école boo xam ne am na ñeenti donga ak ñaari tàggatkat moo jël ñetteelu toog bi ci téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar ya bokkoon ca jongante ba jongante xarañteef bi ak olympique day am dëkk yu wuute at mu jot First Global dafay woo càmm gu ne ci mu yabal ak bar goo xam ne day bokk ci jongante bi ngir defar ak waajal ab robot Khadija Ndiaye saabal. jërëjëf sa jarbaat kon bokk ñu teewlu loolu buural xaaju xibaar yu njëkk yi nees gis ñu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi di xibaari tàggat yaram yi. saabal.com xibaari tàggat yaram yi. mingoog bàkk wa jib na di yëgle xibaar yi tàggat yaram yi ñu war cee ànd ak Serigne Amsatou Fall sama Serigne ginnaaw buñ la nuyoo noo ngi lay dalal bu baax a baax ci ëttu yéenekaay bi di la bàyyee gaañi kon nga firi feccel leen li gën a fës ci tàggat yaram.
jaajëf sama waa ji Serigne Makhtar Ndaw maa ngi lay fay nuyoo di la wax namoon naa la lool am mbégte jën ak yow ci xibaar yi tàggat yaram yi nag daanaka nii benn ponk la soxal nii ki ni ñu ko nemmi ko démb ba tey ci ëtti caabal yi muy lu soxal balu burus bu atum 2022 léegi leer na nañ ñi Karim Benzema di coppekatu Real Madrid dëkk fële ci réewum France moo jël balu burus bu atum 2022 mooy coupekat bi dàq coupe ci àdduna si moom Karim Benzema nag mooy sa France bi njëkk a jël balu burus bi gannaaw atum 1988 bi ko Zinedine Zidane jëlee saa Sénégal bii di Sadio Mané moo topp ci moom moo jël ñaareel toogu bi ci balu burus bi mu nekk nag coupekatu Afrique bi def lu ni mel gannaaw atum 1988 la gëjoon a am bi ko sa Libéria bii di George Weah di jël. nu wéyal sëñ Maxtaar kon limka gi nii la tëddee Karim Benzema moo ci jiitu Sadio Mané topp ci doomu Belgique bi di Kevin De Bruyne topp ci moom moo jël ñetteelu toogu bi Robert Lewandowski moo jël ñeenteelu toogu bi Mohamed Salah mu ngi ci juróomeel bi ci balu burus boobu ba tey sa Pologne bi di Lewandowski moom la ñu jox raayaw Gerd Müller muy sargal ko ci sargal ko songkat bi ëpp lu mu dugal ci at mi jàppkatu Real Madrid bii di Thibaut Courtois moom la ñu tabb muy ki dàq jàpp sa Sénégal bi di Edouard Mendy moo jël ñeenteelu toogu bi ci jàppkat yi gën a xarañ ci at mi. ba tey ci lu soxal mbir moomu ñeel jigéen ñi sa Espagne bii di Alexia Putellas di wéy ca Barça moom la ñu def coupekat bu jigéen bi gën a xarañ moom sax moo jëloon raaya woowu daaw. nu dellu si waat sëñ Maxtaar ci sa Sénégal bi di Sadio Mané ndax am na raayawu mu jël ca ndaje ma soxloon balu puus bi ndax moo jël raayaw Socrates muy sargal koko ci ngir jëf yu baax yi muy def di ci doomu aadama yi ak ci réew mi mu dëkk ak ndimbal li muy def muy lu am solo nag sëñ Maxtaar ndax bu nu seetloo moom kottu lees ko ma sa tabbu ci kembaaruk Afrique nu jeexal ko ak lu soxal bal boobu ba tey baruk Manchester City gi moom la ñu jox raayaw bar gi gën a xarañ ci atum 2022 Serigne Makhtar lii moo fi nekkoon ci ay xibaar soxal tàggat yaram jaajëfal bokk yi doon teewlu xibaar yi ci Sabadotomb.net. sëñ Amsatou Fall maa ngi lay jaajëfal ci xibaar yu wér te leer yi bokk yi ñu doon teewlu ci ñetti tomb Sabadotomb.net looloo buural tënkub xibaar yi. nu di leen jaajëfal ci topp gi ak teewlu bi di jaajëfal itam ñu doon dimbali ci yaatalum xibaar yi waa rajo Jammo FM waa Daaru Moxti FM waa Mouhalim Info waa Kipango Canal Info ak waa Kër Ayib TV di jaajëfal ñu doon jàpp ci xibaar yi ci gëstu beeg bind bi ak dawal bi ci lotaabe gi ak lépp li itam lu jëm ci xarale gi noo ngi leen di dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar di leen ñaanal yàlla te di ko sàkk ci yéen yàlla na yàlla def jàmm nag des koy suuxal